jóg ba topp jaajëfate oui waa gis nga ay bëgg nañ de waaw mais soo leen sottee ay kàddu rek tamit dina ci baax trop waaw dina baax trop kàddu yi tam soxla nañ bu baax waaw benn kii la ni vidéo bu ndaw boo xam ne dañoo bëggoon bokk ak mbokk taalibe yi waaw parce que li ñuy ut si fii nii ñoom tam soxla nañ ko waaw peut être déplacement bi tamit mënuñu ko ñu bëri mënuñu ko waaw moo tax tam ñu soxla woon nag di gisante ak gars yi di waxtaan ak ñoom saa su ne rek waaw parce que vidéo yi ñoo xam naa dina leen arrangé trop waaw te loolu mën a sotti rek loolu mën a may rek waaw kenn ko si nekk moom xam nga li la tax a ñëw ci kaw suuf wax maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun loolu la yàlla wax sàkk mu nit ak jinne ñun ñu jaamu wante daa am lu mu ca teg de lam ca teg mooy xam ma door may jaam soo ma xamut mënu door may jaam waaye ban xam-xam la nag lañuy xam ba mun koy jaam xam-xam yi bëri nañ waaye li ñuy bëri maa ngi wax ne xam yàlla rek la yàlla gërëm fii ak fañ jëm te xam-xam boobu leen képp ku gëm téere doo ko nangu ndax waxtu wuñ ko waxee nga ne xaaral ma xool ko ca téere ba bu fa nekkee ma nangu ko bu fa nekkul lu ma ko ne kon yow doo ko nangu ndax xam-xam nekku ci téere la koy dëggal mooy dama si yent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ahlal kitaab taalaw ilaa kalimat sawaa baynanaa an baynakum an na'budu illallaah laa nushriku bihi shay'an li koy yent bee ko wax xëy yéen waa téere yi ñëw leen ci baat benn baat la boo xam ne yéen a ngi mën a ci bokk yéen ñu jaamu ci yàlla te duñ ko bokkaale dara kon baat boobu leen maa ngi wax ne xam-xam biy dëgëral jaamu yàlla nit ba yàlla mun koo nangu fii ak fañ jëm ci baat boobu rek la baat la boo xam ne ñu koy tudd bëri nañ nag waaye ndax xam nañ ko tudd ko baax na de waaye du ca tudd ko rekk de lañ ca toxla mooy xam ko nga delluwaat si yeneen bi man xaala laa ilaaha illallaah muxlisan bi xal bi daqalal janna képp ku ko tudd rek la wax na te nga xam ko sellal ko àjjana si xam gi si xel mi nag ak sellal bi si xol bi nag foofu la njëriñ mi ne foofu la mbir mi ne xam nga wax ko yomb na te loolee nag du am mukk ndere amul fu ñu la jaarale dafa lay jaarale lenn rek nga uti sëriñ waaw ban sëriñ la si sëriñ yi nag ndax sëriñ yi bëri nañ tey waaye li ñuy bëri sëriñ bu la jàpp yóbbu ci yàlla sëriñ moom dalay nax te sëñ Tuubaa wax na ko wax attas bi rijal xam la suuxam wala to xasit fan la rab nattal sëriñ si lu jiitu ngay soobu si moom bu fekkee da ngaa soobu si sëriñ bu xam yàlla doo ko xam bu fekkee ne da ngaa jox sa bopp ku eggul ci yàlla doo ca yegg Cheikh Moussa de yegg na ci yàlla ba mun caa yeggale ndax li koy firndeel kay ñun góor yàlla yi ànd ak moom yëg nañ ko fii ak fañ jëm kon bu ko defee loolay xam-xam loolay tawhid te loolu la yàlla soxla fii ak fañ jëm jërëjëf. ok jaajëf waay jaajëf te. dafa tee góor yàlla. ñëw ci yow bopp yow moom jot nañu waxtaan sax waaw man moom kàddu yi ma jot ci yow tamit leer na rafet na sell na te yokk na ma lu dul jeex dëgg yàlla waaw suñu seenoon tamit séddoo ko ak gaay waaw mooy jëf bi rek dëgg yi moom liñ ci dolliwaat mooy ak sa li ci biir lu ne maanaam day feeñal biti bi waaw mooy lan mooy li ma la mosoon naan ak sa xam-xam doon na loo xamante ne lu dul wax sax mais nit ki bu jëfee moo ne lu bëri feeñal lu bëri waaw ndax lépp biir la quoi waaw lu ci biti sa waaye lu ci biir la biir boobu nag moom la suñu borom di xool ci jaamam te ci la koy gërëmee it kon nañ tënkaat kàddu yi fenn mooy ci waar bi rek comme instant yi xam fekk ngañ ci waar waaw waaw waar bi nag mooy waaru borom jamono ak sa waaw waaw muy jëf joo xamante ne tey jii ni ak sa waaw film bi ci biir vidéo bi képp ku ci teg bët xam naa ne waaw dina ñuy jéglu baax a baax daal waaw ñu teg bët ku ne am na gars yi ñu xamal leen ne daal waaru borom jamono ci leen nekk nii dëgg kay waaru borom jamono ci leen nekk nii di ko jëfal guddee bëccëg waaw am na solo it lool waaw jaajëf léegi nga doon waxtaan sax mu demee yaatu par exemple tey ku ci yëg rek ku ci yëg rek ko def am na naar day waxtaan de waaw ñun de xewuñu kenn xewuñu seen ren tamit ñëw rek baax na
yéen moom yéen a fi nekk ñu de yéen nañ ci fekk waaw yéen nañ ci fekk te xam nañ ñu tamit li fi nekk gënuñu leen ko yëg gënuñu leen ko xam waaw moo taxit nag tamit ñu soxla woon tamit seen i kàddu soxla nañ ko bu baax moom yaay bàyyi du waaw fi nga wéeru nii sax yaa ko tabax waaw gis nga tey moom la ñu gën a waaw moom mooy tabax kër sang loolu gën a kawe tamit ci garaar yi kon tey ñun ñu ngi lay xaar waaw sa appartement yeeg yooyu yëpp nga xaw ñoo tijjil sa bunt yi rek tamit di xaw a dugg rek xaw a visité xool kër yi xool kër yi xool yi nekk ci biir waaw waaw xanaa loolu bëgg def xool kër yi yooyu noonu bismillah waaw appartement bi mooy ëtt bi quoi cour bi waaw après ñu ko war a clôturer dem ba nële am nekk benn genre boo xam ne lu bëri na sa xaj quoi maanaam pour intérieur bi quoi fii li ngay gis nii après bi mooy nekk douche publique bi quoi après dañ koy defar ay séparation am tabax ko wér ko daal dëgg waaw fii mooy couloir bi comprendre mooy chambre sang bi lay chambre bu mag la chambre 4 mètres 50 sur 4 mètres fii mooy salle de bain xam nga comme nga dugg deux mètres la sur xam nga 4 mètres ay man yooyu waaw chambre la mooy chambre invité quoi waaw néegu gan tu vois moom néeg bu yem la waaw affaire yi fii patio la mooy salle d'attente la rek mën nañu wax ba tey boo dugg see ci buntu kër gi nekk nii xam nga nga jël fa ba ci biti jël ko waaw salon bi moo nekk nii sa góor boo dugg seen i moom entrée bi salle bi xaw a yaatu la salle bi 5 mètres 20 la sur xam nga 4 mètres dëgg la fii la liggéey bi tollagum xam nga ñu ngi ci sénage dëgg kay instant dañ prévoir xam nga bàyyi ba nawet bi wàcc xam nga pour ñu mën a def xam nga continuer job bi comme ni mu waree mais la ngeen fi gën a soxla loo xam ne mbokk taalibe yi mën nañ si jàppale waaw actuellement moom bon coulage yi rek moo ci des quoi bu ñu amee xam nga béton moo ñu manqué ak ciment parce que am nañ fer yi ba pare gis nga ci kaw keroog bi nga yéegee fekk na ñuy couler éléments yi war a dem ci dal dëgg béton moo ñu manqué ak grainerie yi pour briques yi ak suuf loolu daal ak ciment bu ñu ko amee instant bi bu ñu ko amoon semaine prochaine tam mën nañ démarrer xam nga mais actuellement ak nawet bi ak xam nga manque de kii bi tamit mooy tax dañuy mujjee pause ba xam nga xaw a dajalewaat tuuti tombeeg fin nawet bi yooyu ñu mën a démarrer waat daal loolu daal instant bi dañ prévoir ci gars yi mënee jàpp daal maa ngi doon solo quoi incha allah te def na ay quelques affaires tamit ci façade bi nii mais yooyu yëpp duñ ko mën a defagum parce que xam nga dafa amul fii affaire yooyu dëgg ok moo taxawee ni ko sa gars yi gën a xam emplacement yeeg yëpp te fi mooy bâtiment bu njëkk bi fii mooy waaw gars yi siyaar bu ñu ñëwee fii la ñuy dal waaw gars yi fi la ñuy dal waaw fii moom gars yi fee la ñuy def waañ lu ci waañ bi moom la ñuy dale waaw
ancien bâtiment bi mbokk taalibe yi njëkk a tabaxal si waaw moo nekk nii léegi bii nag moom mooy bu bees bu bees bi waaw bu bees bi waaw loolu la ci wax rek moo ci nekk waaw sant nañ de gars yi moom xam naa bu ñu ko gisee moom parce que lii moom moo ci gën a am solo sax parce que lu ca yi ni daan nañu ko wax mais daan ñu ko gis waaw mais bi moom xanaa ne bu ñu ko gisee rek nañ ci gën a waaw dañ ci gën a farlu mais def nañ ci itte nag comme gars yi def nañ ci ay jaayante yu am solo dëgg kay xam nga ñu tollee tamit ba tey xam nga dafa yàqu quoi dëgg dëgg yàlla def nañ ci jéego yu am solo sax sëñ bi tamit gërëm na tollee soññee rek waaw loolu daal bu amee dina gën a baax waaw jaajëf waay jaajëf waay